mooy sëñ Gana sëñ Muntaxa dañoo defal test daana baax de waaye weeru koor gi daa gën a baax di 1er au 30 moo daara ji nit ñi di dundal seen roo ku ne xam ne waxtu woowu nit ñi dañ daan lot di seetaan lu kenn xamul nga toog di dund xaside yi benn bis mu ne xëy tey nag laay woote bisu xasaay loolu test bi final bi mooy bis bii danoo bëgg bu sëriñ Muntaxa génne xool mbooloo mi dana xam ne ña daan wax ne bu sëñ Tuubaa woote woon xare ma joxe sama bopp tey wuy si nañ nattukaay la de ci pas-pas nag sëriñ bi war naa génn xool mbooloo mi rek dal di sëgg xam ni ñi ko waxoon boo laajee suñu bakkan ñu joxe ko bi mu wooteeg cant wuy si nañ ko bu génnee xool ñëpp la war a gis la Cheikh Ibra waxoon war na noo dal ci mbooloo mi yéen mbooloom sëñ Bamba mi seede ngeen ma sëñ ba woote woon gasum raay bi ñëwoon naa bu déwénal xiyaamee seere leen ma ku ne war na koo fexe ba fàggu loolu ci bis bii yitte ju nit mën a am na ko bàyyi te xam ne di nga toll foo xam ne ku dul sëñ Tuubaa du la fa génn di nga dugg ci pax moo xam ne ku dul sëñ Tuubaa du la fa fekk te buñ la yor ci paxit koo bëggoon mu fekk la fa ku dul sëñ Tuubaa it boo jógee la sëñ bi laa doxoon rek ngay def kon nag bis la boo xam ne bu sëñ Muntaxaa génnee taxaw si xool mbooloo mi war naa bég mbég moo xam ne reetaan nam jiir muy ree xam ne ñii kat ñoo ko waxoon ne ko test baa ngi boo laajoon suñu bakkanit nii lañ koy defee kon loolu pas-pas la nag loolu nag pas-pas laa ko waxee te it jàpp naa ne ku dund weeru koor bu tàkkusaan xesee jot day mel ni yaa nga àjjana rek ndax xasida yi ngay dégg daara ji di ko def melokaan woo xam doy na kéemtaan kon nag bu bis baa itam noonu lañ war a ñëwee ne ko sëñ bi nag tey nag mooy korité dañu waroon korité gu ne ñu ñëw